أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp nga xamante ne ñooy teewlu seen émission bi nga xamante ne moom la ñu dawal ci Tayssir TV nga xamante ne tey ñu ngi ñëw di waxtaan ci xew-xew bu màgg bu rëy boo xam ne moom la ñu dëgmal ci fan yi di ñëw daanaka ay bés doo nga ci des muy sahrul mawlid weeru gàmmu gi wala ci gàmmu gi su ko defee nag ñu ñëw waxtaan ak yéen ci gàmmu gi nga xam ne moom la ñu dëgmal ndax li nga xamante ne suñu magu réew mi wala ku ci mel ni Serigne Touba Xaadimu Rasul li nga xam moom la wax ci gàmmu gi ci jësbul xulub su ko defee ñu ànd ceeg mbokk yi ñëw wax leen solo si gàmmu am ndax dañuy dégg ay mbokk yu koy diingat naan gàmmu nekkul sunna wala nekkul loo xamante ne ay jullit war nañ koo mën a def ñu boole ko ci cadre boo xamante ne cadre ñaawal la ak génne ñi koy def ci diine lislaam su ko defee nga xam ne Serigne Touba moom ba muy wax gàmmu gi amuñu woon jafeñ-jafeñ ndax war nañoo gàmm wala waruñoo gàmm waaye jafeñ-jafeñ bi ñu amoon mooy nan la ñuy gàmmoo su ko defee nag nan la ñuy gàmmoo moom lañ ñu jàngal seeni njaboot moom lañ jàngal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi te nekk ay jullit boo demee ci jës bu ndax gàmmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam Serigne Touba nee na lu war la ginnaaw lu war la kon képp koo xamante ne yàlla def na la ngay kilifa rek war nga koo def ndax dafa ne mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramun taazimu yanxatimu ala zawi taqaddumi mu ne mawlidu yonent bi muy màggal bésug gane yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam àdduna mu ne bés boobu mubaarakun la bés bu yàlla barkeel la bés bu xamante ne suñu borom moo ko barkeel la bés bu ñu barkeel la lu tax mu nekk yawmun mubaarakun mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla def mu nekk borom barke moom la yàlla barkeel li tax yàlla fa barkeel yonent bi mooy ci barke turu yonent bi takawwanatul kaayinaat moom la ñu wax ci barke turu yonent bi ci la yàlla formé adduna bi mooy takawwanatul kaayinaat li tax mooy barke yonent bi moo jiitu mawlidam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam barkeem moo jiitu ñëwam ci kaw suuf kon barkeem moo jiitu gane adduna moom yonent bi li tax mooy bi yàlla bëggee def suuf si am barke yàlla dafa yebal ay malaayika am na ñu ne dafa yebal juróom-ñaar fukki junni malaayika ñoo xamante ne bi ñëwee ci kaw suuf ñu ngi tudd turu yonent bi lañ doon tudd ci kaw suuf ñoom groupe malaayika boobu mu yebalaat yeneen juróom-ñaar fukki junni malaayika ñuy wër ci suuf di tudd mbaaxu yonent bi ak jege bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jege yàlla ñu koy tudd mbaaxam ci kaw suuf mu yónni waat yeneen juróom-ñaar fukki junni ñooñu di jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def salaatu ala nabi ba yàlla daldi sëmbërtal ay yiw ci kaw adduna bi yàlla daal formé adduna bi ci barke turu yonent sallallahu alayhi wa sallam kon Sëñ Tuubaa waxee ne taazimuhu wala mawliduhu mubarakun mawlid bi yàlla mawlid yonent sallallahu alayhi wa sallam mawlid boo xamante ne dafa ànd ak barke la àndal kon képp koo xamante ne yaa ngi koy màggal bàyyil xel ne yaa ngi def loo xamante ne yaa ngi delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ naan ki waral gàmm li waral gàmm mooy wa innaka la ala xuluqin azim loolu moo waral gàmm ndax yàlla moo ñu jàngal jikko yonent bi te bu ñu yàlla dee jàngal jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dañoo war a roy yonent bi aywa kon roy yonent bi moo tax yàlla jàngal ñu jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Sëñ Tuubaa wax na ne mubaarakun la ndax barke tur yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax suuf si dal barke turam moo tax suuf si dal barke turam moo tax asamaan si tiim ñu nii te ne tekk fa mu nekk barke tur yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax géej gi ball di duusu ay ndox barke tur yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax sewnde yi di génn ci suuf si di am ndox barke tur yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax dex yi di am ndox kon barke tur yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom lañu moo nekk ci montagne yi moo tax montagne yi daal di dal dëgëral suuf si
kon lépp lu ne ci kaw suuf yàlla mi ngi ko defaree ci barke yonent bi kon li ñuy def nii muy gàmm mawlid kon yàlla moo ko njëkk a defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko waxee nag dina jaaxal ñu bari moo tax mag ñi naan yàlla benn tool dongu la xëy ne malaayika yi maa ngi fay xëy waaye ngeen fekk ma fa ne bépp jullit boo xamante ne gëm nga yonent bi fekk ma ci tool boobule muy inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu su ko defee yàlla ne maa ngi xëy ci toolu yonent bi malaayika yi xëy leen ci toolu yonent bi waaye képp kuy jullit na nga xëy ci toolu yonent bi muy salaatu ala nabi su fekkee ne gàmm la ñu wax yàlla mu njëkk ormal yonent bi bi su topp mooy Sëñ Tuubaa bi waxee ne mawliduhu mubaarakun lu ñu barkeel la waaye muazzamun lu yàlla màggal la waaye muxtaramun lu ñu xormal la kon su waa tanzimuhu yan xatimu ala dawi taqaddumi màggal bésu gane jamono yent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafay nekk lu war ci képp koo xamante yàlla def na la ngay kilifa Sëñ Tuubaa daal waxaat ne kaay leen ma wax leen nan la ñuy gàmmoo nan la ñuy gàmmoo kon ñoom amatuñu problème ndax war nañoo gàmm wala waratuñoo gàmm waaye li ñuy jàngal taalibe yi mooy nan la ñuy gàmmoo mu ne taazimuhu bi sunna yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi nee na màggal gi nañ koy def ci sunna maanaam màggal gane jamono yent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy gàmm gi nañ koy def ci sunna mooy lan yaa ngi dem pour lan jàngi jikko yonent bi jikko yoo xamante ne moom nga war a roy ndax yàlla moo wax ne laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yàlla ne na seen royukaay pour su ngeen bëggee baax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon su ngeen ko royee di ngeen baax léegi li tax ñuy gàmm mooy wa innaka la ala xuluqin azim mooy jàngale jikko yonent bi ngir képp koo xamante ne war ngaa roy yonent bi ci mbaax nga roy yonent bi ci mbaax képp koo roy yonent bi ci woyof ci jikko ju woyof nga dem jëlee fa jàngee fa woyof ci biir njaboot ndax yéen sallallahu alayhi wasallam nee nañu daawul lekk moom kese saabu ñam musantaaje ci digg këram lii la daan def da daan woo ay soxnaam bokk ak ñoom ñu lekk wala mu woo ay njabootam wala mu woo ñaari sëtam yi muy Xasan ak Xuseyn wala mu woo ñeenti saxaabaam yi muy Seyna Abu Bakrin ak Seyna Omar ak Seyna Osman ak Seyna Alin ñoom la daan bokkal ndab li daan lekk daan xéwalu kon loolu suufeel boppam la woon ndax wàccee boppam la woon ndax moo leen yilif te mooy seen kilifa kon wan na leen ne nit ki dafay wàccee boppam beneen bi mooy moo daan daax ay dàllam daan daax ay yéreem maanaam dàllam su ma saan dagg moo ko daan ñaw beneen bi mooy ay mbalaanam daan na ko ñawal boppam ci digg këram moom yonent bi kon ku woyofoon la beneen bi nga jànge ci innaka la ala xuluqin azim boobu nga jàngee ci ne yàlla wax na ko ne jikko ju màgg fu muy toll pour ñu war koo nawee nit yéen salaa salaam yeggu na ci jikko jooju léegi nag yent bi salaa salaam boo nee jikko lim ci làkk moom yonent bi mooy afaala tafdil mooy boo nee tabe danga naan yéen salaa salaam moo gën a tabe boo nee mbaax danga naan moo gën a mbaax boo nee suufe boppam danga naan moo gën a suufeel boppam boo nee jàmbaar danga naan moo gën a jàmbaar moom bépp jikko bu rafet rek ma ngi ca làkk moom afaala tafdil mooy moo ci gën le lu ñuy wax ci jikko su ko defee nga roye ci moom ne yàlla wax ne ne ku borom jikko ju rafet la waaye nag ku mënoon a joxe la moom yonent bi ku mënoon a joxe la ndax nee nañu alalu jaan jógee Baxrayni buñ ko mosaan jal bu ñaara nit toogee fii keneen ki toog fële ñoom ñaar du ñu séenante ngir alal ju bari ji waaye di ko daan séddale ci jotaay boobu balaa mu faa jógee ba alal ji jeex kon des na ko roy ci tabe ak ci joxe beneen bi mooy li tax ñuy gàmmu mooy dañuy jàngale jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ku yàlla xormal la waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne tanzimu bi sunna nañ ko màggal ci sunna képp koo xam ne dem nga ci bésu gàmm nga jàng alquranul karim yow yaa ngi jàng jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax su njaay Aysa bañ ko laajee lan moo nekkoon jikko yonent bi dafa ne wa kaanu xuluquhu alquran jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon alquranul karim kon ñu xam ne li sëriñ bi jàngale ci taxawaayu gàmm mawlid moo ñu màggal ko ci sunna te képp koo xamante ne yaa ngi dem di gàmmu ji bàyyil xel ne boo jàngee alquranul karim yaa ngi jàng jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko moo nekkoon alquranul karim ndax bañ ko laaj suñu yaay Aysa lan moo nekkoon jikkoy sang bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne kaanu xulquhu alquranul karim kon jikkoom moo nekkoon alquranul karim li jikkoom nekk alquranul karim mooy lan
lépp la alxuraan digle yéen sallallahu alayhi wasallam ma ngi ca teg tànkam waaye lépp loo xam ne alxuraanul karim aaye na ko tere na ko doo ci gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon kuy jàng alxuraanul karim ci bésu gàmm yaa ngi jàng jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam beneen bi mooy boo fa demee del def salaatu ala nabi ndax fu yàlla xëyloo fa malaayika yi xëyloo leen fa boo demee bésu gàmm boo defee salaatu ala nabi kon yaa ngi xëyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci toolam boobule te jëmm jooju ku yàlla xormaaloon la ba yàlla daaw ko sàllawlu ndax yonent yi ku ci yàlla daan woo daan na wax sa tur directement te daaw ci teg benn garaat da dégg nga yàlla ne yaa Muusa dégg nga yàlla ne yaa Shuaybu dégg nga fu yàlla ne yaa Haarun dégg nga fu yàlla ne yaa Ibrahim waaye nag fu yàlla ne yaa Muhammad doo ko dégg ci alquranul karim yàlla garaat rek lay tudd ci alquran mooy leen yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudassir yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuhar rasul kon yàlla warmal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba daawul sàllawlu turu yonent bi fu yàlla ma see tudd Seydina Muhammad da ca teg garatu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndax ñeente Muhammad ma ñëw ci alquran waaye boo ca jàllee ca tur bi Muhammad bi yaa ngi fekk yàlla teg ca garatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon boo demee gàmm ormal nga jëmm yonent bi ndax yàlla moo ormal jëmmam ni yàlla ormale jëmmam mooy yàlla giñ na ci jëmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu waxama da ko ne la umruk innahum la fi sakratihim ya'maun maa ngi giñ ci sa dund yow yonent bi kon yàlla giñ na ci diiru dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu amee benn at ci àdduna ak bi muy am juróom benn fukki at ak ñett 63 ans kon yàlla giñ na ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon xadru ta'zim foofu la yem dayoog màggal wala dayoog warmal mi ngi yem ci yàlla giñ ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam beneen bi nee nañ tamit yàlla giñ na ci kàttanu xolu yonent bi kàttanu xolu yonent bi mooy lan ni yonent sallallahu alayhi wasallam di dékkoo waxu yàlla yi xitaab bi ak mushahada bi muy def buy jàkkaarloog leeru yàlla gi ni mu koy dékkoo ci xolam kàttan ba mu nekk ci moom yàlla dem na ba gis yonent sallallahu alayhi wasallam xolam am na kàttan yàlla giñ ci kàttanu xolu yonent bi moo tax mu ne xaaf wal quraanul majid kon xaaf googu mooy kàttanu xolu yonent bi kon yàlla ormal la jëmmam ormal jëmm yonent bi nag ak ormal yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñuy def mawlid googu nag ku koy def ku ne jàppal ne yaa ngi dem pour jàngi jikko yonent bi ngir nga mën koo roy nee naa leen sànq yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku woyofoon la ci biir njabootam ku woyofoon la ci biir saxaaba yi bu leen ñu ci biir saxaaba yi bu leen fekkee ñu toog mbooloo daawul xuus jàll ci digg bi fa mbooloo ma yem catu mbooloo ma fa la daan yem ngir ormal leen ndax bëggul di leen jégget wala di leen sëlëx suuf beneen bi mooy su mu santoog ci biir saxaaba yi pour nga ràññee ne kii mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan xanaa nga xam ne kii mooy yonent bi wala nga gis leer gi daw ci xar kanamam nga xam ne kii mooy yonent bi waaye daawul toog ci biir saxaaba yi ba taalal ay tànkam ni taalibe di toogee di jàng alquranul karim wala di yor taalibe nekk ci daara teg alluwam ci kaw ay luppam di jàng yéen sallallahu alayhi wasallam boo ko fekkoon ci biir saxaaba yi noonu la daan toogee kon moom ku wàcce woon boppam la woon daan dund ak saxaaba yi dund gu modeste beneen bi mooy war nañ koo delloo njukkal ci di ko gàmmul mooy beneen bi mooy aynu rahmati rabbaniya mooy jëmmug yërmande yàlla gi li tax mooy dañoo wax ne sosug doomu aadama yëpp mi ngi amee ci sosug yonent bi alayhi salaatu wasalaam amam moo tax ñëpp am waaye yërmande yàlla gi bëbbee bàyyi ko ci yàlla nga koy jaarale ci jëmmug yonent bi ndax dañoo waxoon ne dañoo tolloon jamono nit dafa dem ba dee toll ci sukuraat war a dee l'humanité muy te nit nag bu dee woon doomu aadama yëpp ay alku yàlla bëgg leen a sauver nag te bëggul kenn alku moo tax yàlla may leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yéen salaasam ñëw ne ana rahmatul muhdaat man maay yërmande bi leen yàlla may kon man maay jëmm yërmande bi alquran confirmé ko ci benn aaya ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon yàlla ne ko maa la yónni nga nekk yërmande doomu aadama yi ndax nit dafa dem ba alku nit dafa dem ba sukuraat wala alku te bu nit sukuraatoon génn àdduna doomu aadama yëpp ay alku yàlla bañ kenn alku moo tax mu jox leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadiya la ci ñun waaye nekkul atiya keneen ku dul yonent bi atiya nga atiya mooy mayug yàlla nga ci doomu aadama yi waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy hadiya yàlla mooy hadiya gu yàlla jox doomu aadama yi pour ñu mën a am yërmande kon moom mooy aynu rahmati rabbaniya googu mboolem lu yàlla di yërëm wala mboolem ku yàlla di bind yàlla mi ngi la amee ci yërmande yonent bi ci la lay yërëmee
ku yàlla di bindi mi ngi lay bindee ci leeru yonent bi kon ñaar yooyu yéen saa salaam moo ko amoon kon moo tax Serigne Touba wax ne muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jaman wal hadaya mughniya muhammad kenn la woon ci mbindeefu yàlla yi waaye nag ëpp na ñaar ndax boo ne jëmm yonent bi alayhi salaam kenn nga ciy wax dootoo gis ñaaram kon yonent bi alayhi salaam kon buñ ko dee gàmmul war nañ koo def moo tax Serigne Touba nee na yan xatima ala zawi taqaddumi kon ñoom wax nañu naka la ñuy gàmmoo mooy ci sunna su ko defee nag bi Serigne Touba waxee loolu Cheikh Hadji Malick moo ko feelu ne ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu mu ne ala dama ne azimu màggal leen wala maa ngi woote pour ngeen ñëw màggal layla alwiladati maanaam guddik gane jamono Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kaa leen ngeen màggal ko waaye nag xisbatan ngeen sàkku ci tiyaaba sàkku ci yërmande yàlla waaye nag ida lam yakun naxwa alxaraami su fekkee nag ne li ngeen fay defi ci gàmmu ga nekkul lu xaram rek udulun baax na waaye nag kuy gàmmu ji war ngaa bàyyi xel ne yaa ngi dem pour jàngi jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñuy gàmmu su ko defee nag mag ñu baax ñi ku ne samp barab boo xam ne ca ngay woo say taalibe wala ñi nga xamante ñoom ñoo lay yaakaar àdduna ak àllaaxira nga jàngal leen naka la ñuy gàmmoo kooku farata la beneen bi mooy gàmmu ku koy def ëllëg yawmal xiyaam fu ñuy xisaabee nit ñi doo fa taxaw Serigne Touba moo ko ci gis bu nee na faman yuazim mawlida xayra nabi faman yuazim mawlida nabina babil huda fala yuxaasabu adan faxtariman wa azimi neen képp ku màggal guddig gane jamono yonent bi ëllëg yawmal xiyaam kenn du la xisaab kon màggal ko te xormal ko beneen bi mooy kenn du la xisaab mucc nga ci benn kon loola jar na ñuy gàmmu ñaareel bi mooy liste waa ahlu badrin ñi demoon xeex badrin yàlla ne la boole ci liste ba liste ahlu badrin di nga bokk ci liste ñi sahid ci xare badrin da nga bokk tamit ci liste ñi sahidoon ci xare xunayni ndax Serigne Touba moo ko wax moo ne képp koo xam ne màggal nga gàmmug yonent bi wala guddik gane jamono yonent bi nee na mel nga ne ku teewe xare badrin faka shahidi sahida badrin bi xëyri wahami kon loolu tamit bokk na ci yiw yu nekk ci gàmmu su ko defee nag képp kuy gàmmu ji nga bàyyi xel yóbbal bi nga war a yóbbulu mooy boo fa demee jàngal alquranul karim ndax Serigne Touba ne ku jàngal alquranul karim donte tuuti la nga barkeloo ko ci guddi ga ne di nga gis sa yokkute ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon moo ko wax ci jës bu su ko defee nag bàyyil xel salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax loo fa def ko hadiya yonent bi tiyaaba gi dafay delluwaat barke gi dafay delluwaat ci yow kon bi saxaaba bi ñëw wax loolu yonent bi ne ko maa ngi julli ci yow waaye li may julli ci yow bari na torop yenn saa sab na ko loolu kat yiw la waaye li may julli ci yow dama ko bëgg a def hadiya waaye dama koy xaaj ñeenti xaaj ma jox la benn xaaj bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko boo ko defee moo gën ci yow waaye nag boo dollee moo gën ci yow mu ne ko léegi jox naa la xaaj bi de sa xaaj bi mu ne ko ba tey baax na waaye boo dollee mooy gën saxaaba bi ne ko léegi nag faf naa la jox lépp muy hadiya ci yow kon li ma doon julli ci yow yëpp def naa ko hadiya yéen saa sallam ne ko idan takfi hammaka dunya wal axira wa taxfir zanbaka léegi nag yàlla fegal na la sa njàqare adduna ak sa njàqare alaxira maanaam adduna doo fi am lu looy jàq boo demee alaxira tamit doo am looy jàq te yàlla dina baal sa mboolem bàkkaar kon li ñuy wane daal mooy gàmm ku fa dem boo jàngu alquranul karim defal salaatu ala nabi wala nga toog fu ñuy waxtaane jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax da ngaa dem pour rooti waaye da ngaa dem pour sàkku tiyaaba ak yiw da ngaa dem pour jàngi jikko yoo xamante ne da nga koy roy ci yonent sallallahu alayhi wasallam kon kuy roy koo xamante ne kuy roy ku kenn mënta dab yow war ngaa fexe ba kenn mënulaa dab wala kenn warulaa dab su ko defee nag mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mbaax gu yaatu la waaye nag lii yëpp mi ngi amee ci barkeem kon barkeem moo landi ci kaw suuf te barkeem moo jiitu bésu ganem addunaam kon ñu tëj foofu loolu moo nekkoon suñu yóbbalu gàmmu ak mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy teewlu di ñu déglu ak di ñu seetaan su ko defee rek ñu xam ne gàmmu gaa ngi noonu yàlla na ko yàlla nangu te ñu yegg ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñu fa jàng yàlla na ko yàlla nangu yàlla na yàlla saafara jàngoro yi yàlla def soo yokk sutura def tawféex kon ñu ngi jox leen foofu dig daje ba ci émission yi di ñëw incha allah kon ñu ngi tëj foofu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.